أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk taalibe yi Alaaji Anda Bey maa ngi waxtaan ak yéen ci mbir mi xew mbirum ñàkk xam ndax am na loo xam ne nit bu xamee dara du ko def ca du ko wax ca am na nit ñoo xam dañoo jara yërëm dañ leen a war a yërëm am ñoo xam ne dañuy puus ndax bu fekkoon ne dara mën naa yàq yëf Sëñ Tuubaa bon tubaab bi yàqu ñiy wax Sëñ Tuubaa lu dul noona seen doole ak seen xalaat dafa tuuti si lu yàqal Sëñ Tuubaa ci ñàkk xam-xam ndax bu ñuy wax yéefar yi di wax tubaab yi di wax seytaane di wax iblis ñooy ñépp ñu jógal Sëñ Tuubaa sunu borom jàppale ko ak yonent bi ba Sëñ Tuubaa egg fu mu jëm bu ñu déggee ku mel ne Alpha Ba wala ku mel ne moom ay waxam waruñu intéressé ndax la ñee puusoon Sëñ Tuubaa bu ñu xamal dañ doon puus Sëñ Tuubaa lañ doon def duñ ko def mukk ndax lañ def Sëñ Tuubaa pour def noonu dañ ko bëgg a yàqal moom la sunu borom dimbalee Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa egg yëfam yëpp egg fii bu liggéey leen ti bëri yëfam yëpp egg fii suñu yéegoon duñ ko def mukk réccu nañ luñ ko defee fiñ toll ndegam Sëñ Tuubaa lañ defoon lu mel noonu nag asmaak ñun ñi nga xam ne dañu yaakaar Sëñ Tuubaa fiñ toll am na ñoo xam ne il faut dañuy puus si biir puus gi xamuñu ne dañuy defaral fiñ toll lu waaye mën a wax Sëñ Tuubaa lu mu gën a ñàng rek ñun ñu gën a gëm Sëñ Tuubaa lu ñu waaye gën a waxal Sëñ Tuubaa lu mu gën a ñàng yaa ñuy gën a gëmloo Sëñ Tuubaa mbiru Sëñ Tuubaa mel noonu kon nag nan leen dal ànd ak sunu xel ci ñi nga xam ne dañuy wax ci leneen lu dul Sëñ Tuubaa ñu yërëm leen bu leen yërëmee ba pare ñu sant sunu borom xam ni sunu borom moo binde noonu lu nekkam lu baax lu ne am na ñu ko yàq loolu it man doy na exemple li baax lépp Iblis a ngi koy jéem a yàq ca Iblis am na fi doom am fi jarbaat am fi sët am fi leneen am fi leneen am fi leneen am ko si ñee xam am si ñu xamul am ñu nekk si doomu aadama yi am ñu nekk si jur gi am ñu nekk si lu ne bon nag bu ñu tasee koo xam ni mën nañu yaakaar ne sa ñooña la buy wax dañu war di muslu si seytaane di muslu si ku njabootam ca xam ni bu ñu xamoon ne lu ñu gën a yàq gën ñu gëmloo Sëñ Tuubaa lu yëf yi gën a ñàng ñu gën a àllu Sëñ Tuubaa bon duñ ko defar duñ ko def duñ ko wax ñu toll lu ñu gën a wax ci teg ko ci kaw Sëñ Tuubaa wala teg ko suñu baax ñëpp rek ñuy gën a gëmloo ñun parce que loola dafa am fu ñuy puus jëme ñu fa bon nag nan sant yàlla sant yonent bi xam ni li yàgg na ci àddina ñi ci koy dafit ñu bàyyi leen xam ni du tey rek la lii am yàgg na lool parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko doon puus ba ñu xamoon ne yonent bi fii la jëm duñ ko puus Sëñ Tuubaa ñu ko doon puus bu ñu xamoon ne fii la fu jëm duñ ko puus ñun tamit ñuy puus bu ñu xamoon ne seen i fii gëm Sëñ Tuubaa rek la ñu dolli duñ ñu puus ba nag maa ngi dolli loolu ñëpp ñu ànd ak sunu xel ànd ak sunu gëm-gëm liggéeyal Sëñ Tuubaa
gëm sunu diine gëm sunu lislaam bàyyi ñiy wax ñu wax lu leen neex ñu wax résultat yi mi ngi su kanam parce que ñu ngi koy gën a gis bis bu ñu gën a wax rek dégg murid di seen mbir di gën a dox ci am na loo xam ne noonu rek la mën a dem xool màggalu Sëñ Tuubaa gi xam ni gis li suñu borom fayee Sëñ Tuubaa gis ni taalibe mi mel Sëñ Tuubaa képp ku si bokkul dang waxuma la wax rek waaye boo mënoon a xëy tàkk ñëpp di la seetaan da nga xëy tàkk téyuñu ko loolu nag laa bëgg ñëpp ñu xame ko noonu ba di santaat yàlla di sant yonent bi di sant Sëñ Tuubaa ca nekk si li ñu lekk rek ca muñ nga xam lépp a ngi sunu kanam jërë ngeen jëf.